ça va ça va. Hello guys, bëgg naa leen yéen a ngi ànd ak DJ Mal Ndaw Saaro garaaw laa génn tey garaaw laa génn mais bëgg nga xam lan laa génn tey laataan loolu dafa am lu ma lay wan ba pare. La ilaha illallah. est-ce que xam nga ni yow mi yor Android laa wax de yow mi yor Android waxuma borom iPhone de yor Android nga bëgg play football wala Battle Royale wala yeneen PS dama koy wanteer dama ko jënd mais mënuma ko utiliser quoi xam nga man moom mooy loolu dama taamu téléphone ba ëpp moo tax dama taamu téléphone c'est que dafa sëri quoi mu ko monté day sëri sama écran bi trop te man mooy loolu alors doo bëgg di bës ci écran bi muy dox affaire dafa métti maanaam ni ñu koy monté moom métti gis nga après téléphone fii lay dugg fii ci kaw fii loolu moo tax affaire bi mu dis ci man moo tax man écran bi rek bon 7000 lay jar mais ki ko bëgg moom mën naa ko jaay 5000 parce que dama ko jënd ma gis ne mënuma ko utiliser mooy loolu bu ko bàyyi fi day yàqu rek yéen ñu ko bëgg contact leen ma gaaw kenn kuy njëkk ñëw rek ma wantir ko avec 5000 francs. surtout nag gars yi leer na kese la dañ lay poser question dañ lay jàppal temps 2 minutes boo répondre question yëpp da ngay am 1000 francs mais xam naa dañ ko yokk après ci kanam waaw mu ngi gën di demee bu leen neexee rek ay ñu dem kii question bi nag lii la olof ngay wax doo wax waaw doo wax déedéet te doo wax beneen làkk olof la ngay wax li laaj nga tontu te waxoo waaw waxoo déedéet waxoo beneen làkk muy français muy anglais muy yaa xam waxoo ci yooyu yëpp olof rek saa sa 1000 francs yi lay jox 1000 francs yi lay jox. dinañ waxtaan nag ñu waxtaan sérieusement. kon bu baaxee rek ñu dem c'est parti. tey mu neex na mu neex moo ko xam nga lan la tey mu neex. waaw. sant. yaa ngi si jàmm. sant. naka ngoon gi. moo ngi nii rek. mu ngi neex. neexul. lu tax. dara. mais da nga jotaay nii de. ak kay. mais da nga jotaay nii. jotaay kay. damaa jotaay kay. da nga jotaay. waaw. God have mercy upon us. kii moom xam naa da koy jàpp ak caractère bi. yaa ngi si jàmm. waaye si jàmm kay. naka ngoon gi. mu ngi nii rek. mu ngi neex. non kii moom ragal naa mu jàpp dafa téye temps sax ak courage bi mu am nii. waaw. sant yàlla bu yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. foo jógee nii entraînement. dama fóole dégg ko nee dafa fubale woon mais nañ ko mayaat chance rek beneen yoon nee dafa fubale woon. da nga fubale woon nga entraînement ma. dama fóole nga bon ni sac. saag la sac nga bon ah. saag la waaw saag la waaw saag la waaw saag la waaw. kii moom moo gën a dal xel ñëpp delu ko. ça va. ça va ça va ça va. oh nee na dama ko bett bàyyi ma ko deuxième sens. mais man caractère bi moo may jàpp quoi xool ko rek ak caractère bi xool kii ñu dem. loo téye nii iPhone. am nga 5 secondes. loolu ci am nga téléphone. téléphone la. ay bravo. téléphone la. ay bravo. téléphone la. ay bravo. yaa ngi prendre âge. waa kii dal na xel de loo téye iPhone mënuma dire téléphone la portable la. il est nul. xamul tus. yaa ngi si jàmm. foo jógee nii. géej ba. ban mooy nga sol nii. Barça de. ah doo gis ñëpp bokk ko. ma ne Barça nga sol wala Real. yow xoolal rek. da nga doon Jakarta. damay fonte rek. may fond am nga téléphone. so France. yor naa kay. may WhatsApp. gaawut de. gaawut. ak lan ngay defar téléphone bi. woote ak wuyu. woote ak wuyu. kii moom ragal naa mu tur fee ak Barça bi nii xool ko caractère bi gars yi kii am na 1 minute. xam nga laa ñaar ñaar téeméer. God have mercy upon us. sa waay ñëwaat na ne dama may ko deuxième chance gars yi
ça va. sant yàlla wér. loo lekk nii suukar. suukar la. suukar ngay lekk. suukar la. suukar ngay lekk nii. suukar la. foo jógee train nii wala football. fa laa demoon. fa nga demoon. football football football. nga dugg si waañ bi togg ba pare tibb si cunoir bi joxe naan ñamal ma ndax saf na xor moom déet léegi bu ëppoon nooy def suñ dépense nga bëgg a fooyee léegi tegal cunoir bi te xam ne mënoo togg babaay